ayca mbokk yeewu leen ndax jàmm xibaar yi nag ñu dem ba Touba daal ko fay dooree ab benn jàngalekat ci benn école coranique di maître coranique la ñu nag daal di toppee viol acte contre nature ci ñaar ci ay élèves yu nga xamante ni si ay tout tànk lañu moo leen doon jàngal commissariat d'arrondissement bu Ndamatu ñoo daal di teg loxo maître coranique bi ñu naan M Bousso di ko toppee nag agression sexuelle ci ñaar ci ay élèves wam kenn ki toll ci fukki at ak benn ka ca topp toll ci fukki at ak ñett coow la ne kuru foofee ca communauté éducative religieuse ba nekk foofee ca Touba plainte nag sax la ñu daal di déposé li wund loolu nee nañ nag ci di ALB moom mooy maître coranique ba diriger la nga xamante ni si mooy établissement ba M Bousso nekkoon kookee sax moo daal di porter plainte ginnaaw nag ba kii nga xamante ni si ni nag mooy papay ñaari xale yooyu di M Niang ak keneen kii di M Niang 11 ans ak 13 ans daal di signalé que ni nag ay doomam dañu leen doon sàkku foofee ca biir établissement boobu te ko def M Bousso la ci la nag daal di déposé li nga xamante ni si ni nag mooy plainte waaja porte plainte sax nag nee na daal moom kii di M Bousso moom dàqoon na ko ca école ba parce que nag dafa doon maltraité ak def yëf xale ya ba tax na nag ca la ko licencié woon ba ñu ñëwee nag ca vacances tabaski ya ca la nag yëf ya daal di xewee ca la sàkku xale ya maanaam daal la mu bëgg a wax mooy sàkku wule na ca l'établissement boobee ndax it dàkk nañ ko il y a 7 mois de cela waaye daal fi mu toll nii ki nga xamante ne si ni nag moo papay xale yi ba mu gisee yëf yi rek ci la nag daal di alerté autorité locale ya ba mu leen alerté nag ñu joxoñ baaraam ak tuuma kii di M Bousso ci noonee nag la ñu leen yóbbu sax nag ci wàllum yoon bi ñu demee nag ci ab chirurgien bu nekk foofu ci l'hôpital Ndamatu bu Touba ci la daal di def examen ci ñaari xale yëpp daal di nekk nag inflammation marginale am nañu ko maanaam nag jaax nañu ci seenu ginnaaw ba tax na nag ci noonee daal la ñu bëgg a wund mooy nag lii di viol am na fa lii di kii nga xamante ne si mooy M Bousso sekk na ko ak ñaar ci xale yi parce que ñoom ñaar ñëpp am nañ li nga xamante ne si mooy inflammation ca loolee nag ci noonee nag moom M Bousso ba ñu ko jëlijee ba ñëw sax nag mu laal weer wi ne moom sekkul ak xale yi dara defu leen dara naam nag dóor na leen dóor yu métti waaye daal mësula sekk ak ñoom daraay rapport sexuel mësula joteeg ñoom daraay eba ci noonee nag xale yi it taxawal ko ne ko daal moom la tax daal ñu daal di gëm ni moom la daal fi mu toll nii nag mooy it xale ya violé nañu leen parce que nag loolee la examen médical ya daal di wane waaye daal la nga xamante ne si ni nag kan la xamaguñu exactement waaye nag waa ji daal moom la xale yi joxoñ baaraam ak tuuma coow loolee mu nga ca loxal yoon ñu ngay l'enquête bu enquête tollee ndox ci baat daañu xam exactement M Bousso moomee yan moo ko ci mën a daal di fekk ak it moom kese la wala it dafa am keneen wala it version xale yi daa changé mu wala moom ci jëmmama version am dina daal di changé loolee dinañu ci ñëwaat laata loolu ñu demit ba Parcelles Assainies coow yu ni mel rek daal dafay am ab maître coranique ñu bett ko moom moomee nag dañu ko jàpp loxo ci biir poche muy def lu ni mel ci ab xale bu nga xamante ne si ni nag góor la ba pare yi teg ci mineur kii di Samb daal mu doon ñibbisi ca sport tàggat yaram ba mu doon def rek daal di fekk nag ñaar ci ay nit yu góor di def li nga xamante ne si nag mooy rapport sexuel muy ay acte contre nature ci noonee nag bu mu leen bettee ca la daal di ne nuut kenn ka rek daal di nag jëm ak moom ca commissariat ba ñu leen yóbbee nag maître coranique ba di MB ci la daal di reconnaître les faits daal di ne nag kii daal partenaire am la muy nag ku ñu tuddee M waaye daal moom moomee nag nangu la joxe indication yi nangu ta wax kan la exactement ak xale boobee it lan la ci moom loolee nangu koo wax xale ba sax nag dafa rëcc kenn jàpp ko waaye moom moomee di maître coranique bi jàpp nañ ko ba fi mu ne nii nag moom it mu nga ca loxol yoon ñuy xaarandi rek ànd rek lan lay wax ñu dem ba fële HLM Biscuiterie ab dealer ñu teg ko fa loxo juróom ci kilo yamba gi ñu yor juróom ci kilo yi nga xamante ne si ñu ngi koy tere loolee la yoroon commissariat d'arrondissement bu HLM daal di koy teg loxo ci ab coup de filet bu nga xamante ne si ni daal dañu ko daal di jot ci anonymement mu wundu bile arrestation waaye nag ki nga xamante ne si ni nag mooy waa ji ñu ngi ko jàppee ca cité Bissap nee nañ nag ci ay conditions yu nga xamante ne si ni daal mënees na wane ni que waa jile daal moo def li ñu koy wax ndax it ba ñu ko palpé sax fekk nañ ci moom li nga xamante ne si ne nag mooy juróomi kilo yooyee mu dugaloon ko ci ab sac à dos def ci 5 blocs nee nañ nag des chanvre indien yu nga
xamante ne si au total mooy def nag bloc bu ca nekk rek di peser kilo ci noonee nag la ñu daal di jàpp waa ji di jéem a xool ndax moom moomee am na complice sama déet waa ji daal fi mu ne mu nga ca loxo la yoon di xaarandi nag la nga xamante ne si mooy àtteem waaye it yoon tamit mu ngay xaarandi ca waaja mu daal di coopérer ñu xam ndax it dafa am li nga xamante ne si mooy ay complice am déet ñu waxeet ca parc Nadio Castor it ñu jàpp fab trafiquant mu yor ay cuche nee nañ nag police bu jëppal ñoo ko jàpp mu yor 33 cornet ci li nga xamante ne si nag ñu nga koy tere ñu ngi ko jàpp nag ca boori 0h30 moom moomee nag ndeke sax ba ñu saytoo ba ca biir moom moomee nag ab jaaykatu jën la mu nga ca marché bay jaay jën waaye guddi gi daal ci la nekk nag di def li nga xamante ne si ni nag ñu nga koy tere di nag drogue bi jooba jonge ci réew mi moom it mu nga ca loxol yoon coow loolee lu ci am dinañu ci ñëwaat ndax it daañu xam couche yooyee kan moo ko fournir waaye it daañu xam kan moo ko amoon destination maanaam nag kan la ko waroon a daal di jox loolu yëpp daañ ci xam dara laata loolee nag ñu wax it ca géej waaye ab étudiante ñu daal di ko fay teg loxo pour des propos jugés offensants ci nag guide religieux moom moomee nag ñëwaat na ci li nga xamante ne si ne nag mooy yëf ya nee na nag propos yooyee ba mu ko teniree daal dina présenté ay excuses loolee la wax parce que nag nee na moom ci jëmam xam na ni sax nag dafa daal di sori ci li nga xamante ne si ne nag moom la daal di wax ay mbiri jàmburam waru koo nekk nag di ko daal di def maanaam nag ay mbiri jàmbur yoo xam ne moom la ñu gëm waru koo nekk di ko saboté wala mu ciy wax ju ñaaw loolee la wax nee na it je suis sunniste je suis affilié à aucun groupe je fais mes vidéos seul sans financement extérieur loolu la ne moom mooy sunnite la ba pare nag amul benn tarixa bu nga xamante ne si ne nag daf caa daal di takkee moom mooy def ay vidéo moom kese kenn yónniw ko nee na nag je me suis recensé sur l'enseignement du Coran et de la sunna je n'attaque plus personne loolee la wax nee na nag dellu na ca la nga xamante ne si mooy alxuraan nga di ko daal di jàng dootul attaqué kenn dootul tooñ kenn nit ñu waxit ca volant réunion ba am fële ab mareyeur ñu daal di koy jàpp teg ko loxo te moom moomee mu nga am passé bu miti ñu naan ko Guèye di mareyeur toll ci 26 ans moo taxaw ca kanamal tribunal bu Mbour fi mu toll ni nag ca braquage la ñu ko tegee loxo braquage bu violent bu Koli Ndour nee nañ nag conducteur de moto Jakarta la dañu ko agressé ba pare nag daal di nangu li nga xamante ne si nag mooy moto ma client ba mu yàpp sax moo ko nag daal di réeral dugal ko ci yoon yu sori ba mu dem ba sori nag client ba ndeke dafa am ñu mu àndaloon ñooñu ñu ngi ñu yor oto ak i ngànnaay daal di koy agressé à coup de machette daal di dóor moom borom moto bi ba mu ne waale jël moto ba yóbbu ci noonee moom nag ci la alerté ay collègue am ñu repéré moto bi sax nag ca yoonu Joal ba nee nañ nag ca boori camp sapeur pompier ci noonu it ñu continuer di def course poursuite di ko topp ba ñu koy topp nag ba ñi gisaguñu ko waaye daal a liggéey moomee gis nañu ko bi ñu ko gisee nag dañu ko jàpp dóor ko faa dóor ba mu sonn torop sax nag ñu door kaa jël yóbbu ko secours yi sax nag ñoo ko daal di jël yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy l'hôpital moom nag àggéya la mu wax pour défense am nee na takke wu ca laale wu ca benn yoon moom moomee ba mu jullee fajar la jugoon pour dem Joal amul taxi mu loué ab moto bi mu ñëwee ba ci rond-point bi nag conducteur bi daal di chuté mu daal di daw nee na nag oto moo ko daal di mbëkk sax nag ba tax mu daal di xëm hôpital la yeewoo lii di genou bi daal di brisé wu je respire je mange difficilement mu sonn loolu loolee la bëgg a wax waaye daal la nga xamante ne si ne nag moom la rapport ba daal di génne mooy daal accidenté wul dañu ko wulli ba mu ne waalee loolee mooy wundu ko ni nag moom moomee nag dafa bokk ca la nga xamante ne si ne nag mooy sàcc ga ba taxit ñu daal di ko cay teg loxo verdict ba 5 août la ñu ko fas yéene daal di joxe partie civile ba 150 000 francs CFA la ñuy laajte ci wàllum dommage di ndàmpaay ñu waxit Thiès ñu jàpp fi ab sàcc boo xamante ne si ni nag dafa daal di armé wu agent commissariat du premier arrondissement bu Thiès ñoo teg loxo ab membre bu nga xamante ne si ni nag ci ab gang spécialisé ci vol nocturne yi la ñu bokk maanaam ñiy sàcc guddi ba pare di utiliser ay armes blanches ak ay moyens de locomotion maanaam nag wàllum oto wàllum moto ci noonee daal la ñu ko nag teg loxo mu waajile di ko nag toppee association de malfaiteurs vol commis la nuit waaye it à l'aide d'un moyen de locomotion et détention d'armes blanches loolu yëpp ñu ngi koy toppee waaji fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo fas yéene ko nag daal di maîtriser ngir rek daal di xam ndax it am na ay complice am déet coow loolee lu ci am rek dinañu ci ñëwaat mbokk yi lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar di leen ñaanal kendaluk jàmm. ok jaar naa leen ci lu ngeen ne mbaa yéen a ngi ci jàmm na mën naa leen waaye yéen mbokk yi moom yéen mbirum viol yi waaruwu leen ci mbokk internet yi sérieusement mbirum viol yi ndax waaruwu leen ci
lii de nag moom li nañ naan nag bët bu rusul toj waaw bët bu rusul toj parce que man mënuma comprendre saa su yàlla sàkk bu nit yeewoo rek ne viol am na te léegi sàqu gi li ci xew fi mu te nii mooy li yées mooy góor ak góor la ñuy gis xoolal ñaari xale yu góor yi ñu violé Touba ay inflation anale lañu ci jëlee parce que xale lañu 11 ans 13 ans attanuñu sexualité ba pare nga leen koy forcer te xam nga ni koo forcer di nga ko gaañ lii metti na de waa lii moom lan moo ciy pexe man loolu laa mënta comprendre parce que tamit bu dee pexe am na ñu wax ñu pexe bi lan la bu pexe amee ñu xam bu dee amul it ñu xam parce que tamit lii mënta ñàkk pexe mënta wéy noonu ba nii nag loolu mënul ne di wéy nii rek comme ça nii di dem nii loolu moom mënatul nekk nag moom il faut ñu am ci ab taxaw saytu il faut ñu am ci ab taxaw waxtaan loolu moom mënul ñàkk suñu diggante waaw taxaw waxtaanee ko kay moom loolu mënu caa ñàkk parce que daal man lii comprendre ma góor ak góor lan nga ci mën a yëg nit ñi de doy nañ waar yal nañ yàlla dooli sutura yàlla mi njaboot tey bind te ku ko ci nekk moom moo lay bindee nu ko neex yal nañ yàlla bindee ci anam yu jub yal nañu yàlla di xiir ci boppam di ñu xiir ci lu baax di ñu xiir ci lu baax day jar naa ñaan wax dëgg yàlla parce que nag nee nañ suñu borom mooy réeral ku ko neex suñu borom mooy gindi ku ko neex yal nañu suñu borom gindi ba ñu moytu yu bon yii nii xew ci réew mi yëpp jigéen ak jigéen góor ak góor ay mën daal yu bizarre rek ngay dégg vraiment yu bizarre rek ngay dégg yal nañ ci yàlla musal daal vraiment yal nañ ci yàlla musal boo internet bu dee am ngeen ci xalaat bindal leen ma ko ci commentaire yi bu dee am ngeen ci solution bind leen ko ci commentaire lan la état bi war a def je sais pas moi lu mu mënti di def rek moom na ko def ngir rek nit ñi nekkaat ci jàmm xale yi nekkaat en sécurité bu jaree yokku pen yi ñu yokku pen yi bu jaree castration ñu def ko lu mu laaj nañ ko def parce que ku tiim doomu aadama sàkk ko amatoo yow luñ lay yërëmee surtout nag góor sa moroomu góor amatoo luñ lay yërëmee de loolu mooy liy dëgg kon nag moom pen bu mitti nañ ko xalaat a def ko maa ngi leen di ziar bu baax a baax ku ci mel ni Serigne Niang depuis Bambey maa ngi lay ziar bu wér a wér Serigne baa yaa ngi ci jàmm Serigne Niang ziar naa la màggal la bu wér a wér ku ci mel ni Yéli Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax Yéli daa mel ni yow yaa ma invité màggal de looloo nar a neex Yéli sama invitation bi foo ci toll wala keneen daa bëgg ma dalal ko Kevin Maysa maa ngi lay ziar bu wér a wér Kevin ba yaa ngi ci jàmm ay ca bonne journée à toi aussi bonne journée juma mubarak Talla Diop maa ngi lay ziar bu wér a wér Talla ci loone ba yaa ngi ci jàmm Pape Sissi Pape aussi maa ngi koy ziar bu wér a wér Laxat Diop maa ngi lay ziar bu wér a wér Mame Marie Faye maa ngi koy ziar it aussi bu baax a baax Saliou Silla maa ngi koy ziar bu wér a wér Boniface Ñing maa ngi koy ziar it bu wér a wér Karim Touré Dodo Gaye maa ngi koy ziar Gora Ndiaye aussi tamit maa ngi lay ziar bu wér a wér Ngom Serigne maa ngi koy ziar bu wér a wér Ndiémé Sène maa ngi lay ziar bonne journée à toi aussi ma chérie Saliou Silla namm naa la aussi lu bees dara beesul yow nag lu bees de ton côté maa ngi lay ziar bu wér a wér Bala Jaxate maa ngi lay ziar bu wér a wér Jaxate Kaba Yéli ci loone ba yaa ngi ci jàmm loo bokk ak Sidi Jaxate borom Thiès maa ngi lay ziar Abdoulaye Diop maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax Bassirou Samb sama doomu baay ba am nga jàmm yow it am naa jàmm bu baax sant naa bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin yow it j'espère que am nga jàmm Pape Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax Talla Diop 1 Talla Diop 2 maa ngi lay ziar bu wér a wér Ousmane Seydi maa ngi lay ziar it bu wér a wér amal jàmm am naa jàmm bu baax a baax yow it amal jàmm bu baax a baax incha allah rabbi yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen a yi commenté maa ngi leen di ziar ay te loolu ma chérie borom ndaam maa ngi lay ziar bu wér a wér Yaya Kane from Libreville aussi maa ngi koy ziar bu wér a wér Yéli waxal ci sama invitation bi Abdoulaye Ndaw depuis Helcom Mamadou Ndaw depuis Helcom Abdourazak Seck maa ngi leen di ziar bu wér a wér gisuma seen commentaire Abdourazak ba tane nga bu baax a baax ba yaa ngi ci jàmm borom àne na Thiès
Yéeli wala keneen ki ñi ma invité woon wax leen ci invitation bi nee naa leen musuma dem Touba te dama bëgg a dem ci kattanu yàlla ak mbaaxam invité leen ma dalal ma bu ma ñëwee waxal leen lu baax la ngeen ma fa defal macha allahu rabbi ay ca murit yi yëngu leen ziar naa leen bu baax a baax màggal leen jox leen seen wàccuwaay ba suba incha allahu rabbi